bari seytane lañ ci bima ne diw seytaneel diw seytaneel diw seytaneel waaye képp koo xam ne kii lu mat fukki nit topp na ci yow benn yàlla dafa leen a xiir ci yow ñu bëgg la ba fu ñu la yëngalee ñu dem seetaani ko wala foo woote ñu wuyu la wala foo dem ñu ngay joxañ naan ma nga nee te jëme woon nit dara ci lu jëm ci yàlla wala lu jëm ci alaxira seytaane nga seytaane nga seytaane suma te muslu nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dikk na ci sahih al bukhari dikk na ci sahih muslim benn nit boo